baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nag tey jokkoo ak yéen waa Jolof pour waxtaan ak yéen ci mbirum dëkk bi mbirum dëkkinu askan wi nekkinu mbokk yi ak lépp li nga xam ni moom moo soxal dund ak dundin bu waa Jolof ñu bëgg trop nag parce que occasion unique la boo xam ni par le biais des radio de tous ces moyens de communication ñu mën jokkoo ak askan bi donc bëgg naa trop di leen gërëm ak sant parce que dañu génn Matam rek dugg Jolof mu doon transition boo xam ni au plan politique et au plan géophysique et géoclimatique amul coppite bu baax bu rëy parce que Ranérou bi ñu mujjee ak Jolof gii ñu dugg benn la ñu doon dox mbokk di mottali yéen muy concept politique boo xam ne man depuis 2009 lu ni mel laay doxal tàmmuma di def ay meeting ak i rassemblement yu rëy mais li ma taamu ci politique mooy dem ci nit ñi wax ak nit ñi déglu leen surtout di jàng ci ñoom di root ci ñoom di sottante xalaat ak ñoom pour que projet bu ñuy defar rek depuis 2009 c'est des projets en co-construction parce que dañu bëgg askan wi nga xam ne dañu bëgg wax ak moom bëgg wax ci turam mën gis boppam ci ëllëg li ñuy proposé moo tax bëgg nañu trop bu duggee Jolof ak léegi seeti nañu askan wi ci toutes ses formes sëriñ si ndongo yi jigéen ñi xale yi wër nañu Jolof et wax dëgg yàlla li nga xam ni mooy premier sentiment bi ma am ba ma jógee Fuuta dama ko jógee xol bu tooy parce que Fuuta ga ma xamoon ak Fuuta ga ma gis léegi vraiment dafa wuute moo tax Fuuta Tampi moom lu dëggu la parce que askan wi la ñuy dund ak li ñu ma wax mais surtout li ma gis mënul doon leneen lu dul Tampi donc titre foncier boobu moom su fekkoon loolu la je crois que waa Fuuta nee nañ dootuñu fuut titre foncier kenn ne da ko bandum doy leen taxoon def ak wax ak jëf léegi ñoom seen bopp la ñu bëgg a yëg ci lu su nit di def Jolof Guet c'est la même chose Jolof terre de développement la mais surtout terre de perspective la et d'espoir parce que Jolof dafa occuper historiquement place bu am solo ci Sénégal Jolof doon nit ñu fier nii Fuutanke yi xam seen bopp bëgg seen bopp sopp seen bopp bëgg lu baax et seen dund léegi seen dundinu léegi def na leen problème parce que soo jëlee réew moo xam ni càmm mbay ak tuuti napp nag parce que Jolof moom alikura nee na dañu xëcc dex gi yóbbu ko waalo napp moom du woon seen affaire mais bi fi vallée fossile yi duggee commencé woon nañu napp donc Jolof googu nga xam ni moom la nit ñi daan dund Jolof googu la ñu bëgg ñun ànd ak nit ñi dox ko waxtaane ko mais surtout dessiner le Jolof d'après 2024. le Jolof d'après 2024 xam naa ba ngeen ngay continuer si loolu rek dinañ ñëwaat si question yu plus profondément xam naa rek yaa ngi koy wax léegi si sa wax muy concept mottali yéene dafa mel ne bu ñu déggee mottali yéene y avait rupture si li nga xam ni mooy mission boobu est-ce que rupture boobu mën nga si ñëwaat bu ñu ne mottali yéene cette rupture bi mën nga ñu ko tegal nu mu fa demee ak li nga xam ni tey mooy perspective yi si mottali yéene parce que mottali moom bu ñu ko wax rek y a rupture président. non mottali du rupture c'est-à-dire da ngay def dara dogul mais dafa am lu des c'est-à-dire da ngay eggali mottali eggali yéene mais li ko wund la mooy ñun ñëpp ak Sénégal yëpp dund nañ dama nekk ma am lu muy am yéene liggéeyaloon Sénégal à un autre niveau 2016 2017 yàlla def li ko soob mu am ndog ci suma activité politique pas sama carrière politique sama activité politique parce que activité politique mooy dem ci nit ñi di wax nit ñi sa fanteeg ñoom soo ko mënatoo rek am na problème foofu d'accord naa ak yow am na ndog
mais ci bëgg-bëgg gi ak ci yéene ji ak xalaat yooyu dox bi dara changé wu ci parce que mooy liggéeyal askan wi fële ma nekkoon congé par force maa ngi doon continuer parce que su ngeen fàttali ko def naa 32 mois de séjour carcéral 32 mois de prison 32 mois de prison 28 mois la yoo xam ni parcours judiciaire c'est-à-dire maa ngi doon continuer donc xeex bi may xeex parce que li ma ñoraloo mooy doon président de la République et ñi nga xam ne mébatoon nit ñi loolu warul antu warul nekk mënul sotti la ñu defoon rayul ambition bi gàllankoor daal parce que dama ne su fekkoon justice su Sénégal nekk na bu wóor kenn mënuma tere doon président de la République 2019 ci carte parce que j'étais candidat am dossier bu baax casier judiciaire vierge nekk ci procédure normale sama parrainage baax comme na su ngeen ko fàttali ko dès le premier tour et askan wi teg ma bët teg ma nopp donc li ci des moo doon dox ko mu sotti malheureusement le conseil constitutionnel à la surprise générale le violet des textes organiques la loi et mu bett ñu bari décevoir ñu bari ma gëm ni rek yàlla tudd ko woon parce que xam nga nguur c'est le domaine exclusif de Dieu ñun ñëpp dañuy sabablu ak bëgg donc li ñu waroon def en tant que nit def nañ ko mais doonuñu candidat dans des conditions inacceptables anormales illégales yi ñu dund donc mottali yéene bi mooy fa mu yegoon daf mel ni nga yor sa curseur rek nga capp ko fenn dellu woo ginnaaw ba jamono changé rek nga continuer donc dañuy eggali dox bi ñuy dox vers le palais et incha allah ñu am yaakaar ne bii daañu egg ci palais bi. ok ñu fàttali rek mbokk ñuy déglu kon émission bi ñu ngi koy co-animé ak di Asmalik Ndiaye Pape Idrissa Seck Baba Ndiaye xam naa rek dañuy dem si yeneen i questions rek bàyyi suñu ñaataango ñu dugg si les questions de fond. président comme ni ko waxee yaa ngi tourné pour nga dire présentement yaa ngi Jolof ku wax Jolof sur le plan politique dañuy tudd Aliou Ndiaye c'est sa base politique est-ce que en fait la chance de taxawu fii si Jolof nekk vraiment lu minime donc bii vraiment la attention de la politique. waaw d'abord Jolof dama mënu ma fi dugg te rendre ma hommage de grandes personnalités qui ont beaucoup compté dans ma carrière politique. Le président Daouda Sow, Djibo Leyti Ka, ñëpp xam nañ ni fii sama papa la sama kilifa daf ma uufoon boot ma kii sama mag la mu encadré ma jeunesse socialiste ba bi ma koy remplacer comme responsable bi ñu supprimer encadrement donc ñooñu saa yu ma duggee fii yàlla def li ko soob ci ñoom danaa leen rendre hommage bu bari bu rëy bu sincère bu fort parce que lii ma doon tey su yàlla weesoo ak samay waajur ak ñeneen ñoom am nañ ci part bu am solo mais surtout Jolof doon une terre politique ñu mel Maguette Lo ñu mel Ablaye Niang avec tous les autres responsables yi nga xam ne dund nañoo ñoom vie politique bu Jolof ma ni dama leen di rendre hommage màggal leen sant leen gërëm leen pour rebondir sa question Jolof terre de lutte politique la tudd nga Aly Ngouille mais yaa mon frère Habib Sy balaa nga Aly Ngouille di génn Habib Sy ngi fi woon xam nga yëf ki moom turnover la day changer rek di dem ñoom Daouda Sow ñoom Djibo la woon Habib Sy amoon na fi temps Aly Ngouille am temps mais temps Habib Sy temps Abdou Ngouille la mi ngi jeex parce que taxaw moo fiy taxaw nga wax nu taxawee biir Jolof c'est vrai dëgg nga wax ni man homme politique laa du ma nier mukk réalité parce que su ma nier réalité rek dafay doon dafa mel ni ku bëgg a sëlëm sa bopp wala nga sël moo jëm depuis 5-6 ans Ali Kouré Diop ñii avec ay rakkam ay xaritam ñoom ñëpp ñu ngi nii ñu fi toog ñëpp ñu ngi defaraat ñu ngi tabax taxawu parce que li nit ñi bañ fàtte mooy que ni taxawu ay socialiste lañu donc pàccu PS la bu dem wax ak sénégalais yi yeneen sénégalais yu ñu socialiste nag bokk ci taxaw parce que taxaw plateforme yi boo xam ne am na communiste am na centriste de gauche
am na ay toutes les obédiences politiques ñu ngi ci biir donc ñu ngi tabaxaat fii Jolof li tax ma kontaan ak yaakaar Aly Ngouille mi ngi fi c'est vrai jéem na parce que man du ma weddil kenn li nga xam ni moom lay def ci terrain Aly Ngouille comme maire Aly Ngouille comme responsable départemental def na la mu man pour Jolof fecci fiñceeku développé comme Habib ni mu ko jéeme woon comme PS ni mu ko jéeme woon moo tax damay wax ne rek cycle la ma jot te jeex parce que constat bi benn la Jolof gii ma dugg dem ma benn centre ville maa ngi ci dëkkaan yi la ma fa gis su fekkee liggéey nañu Jolofe lu néew la doon parce que mënoo jël réew mu mel ni Jolof meloon doon une terre bénie pour l'agriculture et l'élevage mais surtout élevage ma dugg ci dëkk yi xool li nit ñi di dunde ak li nit ñi nekke dëkk yi amuñu làmp dëkk yi amuñu école yu baax dëkk yi amuñu dispensaire yu baax hôpitaux kii yi fa nekk centre de santé amuñu ambulance xale yi amuñu xëy mbay mi sàmm gi moom dañu narmil kooku moom je crois que même ñoom ku leen ko waxulee xam nañ donc suñ nee def nañ fi dara dama ne jéem nañu mais pour l'instant ils ont atteint leur limite et que donc que Taxawu puisse se développer et se déployer avec tous ces jeunes yi nga xam ne ñoo ñëw di xeex depuis presque 10 ans fii ci Jolof ma ni ñun ñoo nekk en perspective et le projet qu'on porte di ko waxtaan ak waa Jolof yi looloo am solo parce que ñun nag li ñu wuuteeg libéraux yi mooy ñun dañu gëm nit dañu gëm mbay dañu gëm activité nit defar nit fexe ba nit ki mënal boppam moomal boppam nekkal boppam jëfal boppam jëriñoo la muy ñàkk looloo ñu wutee gaañ yi xam nga ñoom foo ci dem rek dañuy jéem defar pont wala oto ñun la première infrastructure su institution yi weesoo mooy nit ki wér nit ki jàng nit ki xàmme nit ki ràññee nit ki mënal boppam nit ki di defal boppam loolu moo am solo soo ñëwee Jolof loo fi war def lu jiitu lu dul dekkalaat sàmm lancer mbay mi jox leen ndox mu doy defaraat solu Jolof defoo fi leen c'est-à-dire ñu ne ñoom ñoo bokkuñ giseenu développement defar ñaari làmp dans une zone urbaine sa arrière couru urbaine bi kenn amu ci démb fi ñu mujjee dem nu mu tudd kii groupe xam nga ay xale yi ñetti at ñooñu teeru naan dañu bëgg lampe dañu bëgg lampe de 2 ans 3 ans c'est-à-dire c'est un cri du cœur que xale yi di wax loolu amuñu ñeenti at je suis sûr que amuñu 4 ans et c'est un problème ak seen i yaay ak seen i baay loolu la ñu wax donc sàmm gu dee mbay mu dee dëkkin bu jekkul xale yi jàppuñu ci dara loolu mooy de manière générale et grosso modo dépeint li nga xam ne moom la waa Jolof fi dund mais surtout loolu la ñuy wax parce que nag sosaluñ leen maa ngi wax ci rajo bi su fekkee li may wax amul nan lañ wax ne amul mais samay nopp ñun ñëpp ñu gis dégg ñoom ñoo ñu wax loolu. Jolof mën na ci yaakaar ay saafara ci jafe-jafe yooyu ci projet boo nee programme mu taxawu mottali ay la est-ce que Jolof mën na ci yaakaar ay saafara. non Jolof da ci yaakaar mais surtout day doxal boppam. parce que projet bi ñuy def ñun co-construction la c'est-à-dire que dañuy weesu politique ñëw ci nit ki fekk ko fu mu dëkk na mu dëkkee la muy dëkkee nga ni ko danaa la defal bi non kooku dafa démarche la ak approche bu weesu nit ki li muy dund fa mu dëkk moo la gën a xam la muy dund soo ko laajee soo ko boolee ca la ngay def dana doon le meilleur acteur pour mettre en œuvre la mu xalaat bëgg c'est-à-dire foofu la ñu wutee gars yi ñun li ñu fas yéene mooy fexe ba waa Jolof suñu paree ñun ñëpp diagnostic bi ñuy def parce que des na daara et tout solution yi ñun ñoo ma koy def mais surtout mise en œuvre ñoom ñoo koy def ça signifie que non seulement au plan institutionnel faudra réformer la décentralisation
faudra réformer la déconcentration parce que nous devons réfléchir ci ay allocation de ressources yu bees yi état bi daan def ci kaw dañ bëgg ñu di ko defee ci suuf mais ñan ñoo koy def ci suuf nit ñi c'est-à-dire ni gars yi libéraux yi defaree agence yu bari yi agence yi wax dëgg yàlla du dara quoi parce que dama gëm ni nit ki soo ko joxee mu defal boppam moo la gën a xam li muy def maintenant faudra bien l'encadrer faudra bien les mettre à niveau mais ñun li ñu gëm mooy daañu décentraliser daañu déconcentrer les moyens de l'État et la gouvernance. Donc président li nga wax en fait pour mu am pour bu nekk en fait pour mu am une réalisation foog en fait taxawu gagner li nga xam ne mooy en fait les élections présidentielles te gis nañ ne élection pour mu gagner foog mu am en fait une grande coalition le fait que taxawu génn Yewwi te nekkul benn bokk yaakaar est-ce que vraiment si côté bi la chambre taxawu nekkul tellement nul vraiment li nga xam ne jëm si les élections présidentielles. D'abord élection présidentielle nga wax élection présidentielle de coalition c'est un homme avec son peuple nit ki mooy wax ak askanam nit ki mooy dem ci askanam nit ki mooy yor yéeneem di ko partager ak askanam du seetul élection présidentielle saa yu coalition demee voter rek am na problème après parce que soo demee coalition nga dem ko élection présidentielle président bi décider képp ku bokkoon ci yow dana ne am naa sama part ci li ngay def alors que nit ki su demee nag jaay askan wi projet jaay askan wi yéeneem ak bëgg-bëgganam gis-ginam mise en œuvre bi day yomb mais mise en œuvre du doon benn nit parce que président moom kenn rek kott dong mënul def dara président dafa am ay levier gouvernement assemblée administration bu muy liggéeyal mais élection présidentielle élection wu nit la kenn du fal coalition élection présidentielle dañ naan diw mooy doon candidat moo nekk ci bulletin de vote bi moom la ñuy voté ñu génn Yewwi Askan Wi du loo xam ni bett na kenn xam lu tax parce que Yewwi Askan Wi bañ koy sos dañuy ànd xeexandoo élection locale benn liste unique ñu tudd Yewwi Askan Wi ñu dem fa yàlla may ñu li mu ñu may ñu dem élection législative ñu ñooy ànd mu doon benn liste unique Yewwi Askan Wi mais élection présidentielle texte Yewwi Askan Wi dafa leer dafa ne suñ ca tolloo ku bëgg a dem na dem suñu demee nag daañu nekk ci élection yi dañuy prévoir suñ demee ba élection bi am su amee deuxième tour ñun ka nga xam ni moo bokk Yewwi Askan Wi moo dem deuxième tour ñëpp dañuy ñëw jàppale donc xam nga schéma bi nga wax bokkul mu schéma li nga wax mënul ne pour l'instant ku nekk day bay li bàyyam ku nekk day wuti ku nekk day dem ci nit ñi ku nekk day jaayu. mais des fois dina parti donc fi ñu toll parti mu tëgg naa fekk élection présidentielle wala législative foofu mu am en fait une grande coalition kon donc foofu laay waxee. oui mais coalition ñun ñëpp ko am xam nga taxawu Sénégal nit ñi xamuñu taxawu Sénégal ba fii ñu toll am na presque 15 partis politiques yu ci bopp parce que taxawu plateforme la man créé ma parti man socialiste laa ñëpp xam nañ ne PS laa bokk socialiste laa man créé ma parti taxawu c'est une plateforme boo xam ne am na fukki parti ak nangam yu ci bopp ay mouvements nationaux yu ci bopp des identités remarquables yu ci bopp soo seetloo suñu maire suñu député yi ñëpp duñu ay socialiste xam nga loolu nax nit ñi dañ defe ni ñëpp socialiste lañ non taxaw ñëpp duñu socialiste am na ay communiste am na ay marxiste am na extrême gauche am na centre gauche mais y a du tout donc nit ñi dañuy juum tuuti ñun duñu parti plateforme lañu donc coalition Atin xam nga ni du socialiste Omar Cissé du socialiste ak ñeneen ñu ci bopp kenn ci socialiste non alors donc coalition lañu ñun depuis 2014 ay politique yu divers d'horizon ñoo taxawaloon taxawu Dakar ñoo créé taxawu Sénégal ñoo créé plateforme bi 2024 donc coalition lañu mais élection présidentielle comme na benn nit la
ensuite li ngay ragal loolu amul projet bi ñu yor ñun ak man sama bopp comme personne ressource dama doon koo xam ne réew mi xam nañ la xam naa liggéey mën naa liggéey xam naa état am naa yéene président de la république 2 avril réew mi continuer dox amul toog naan da ngay jàng liggéey ak da ngay xool non pas du tout ci kàttanu yàlla 2 avril le pays est en marche parce que foofu lañ toll kooku c'est moi parce que dama am passé xam état liggéeyal état am yéene nag et xool exercer tous les niveaux de pouvoir représentant exécutif lu nekk def naa ko ak maire donc amuma problème ci loolu donc coalition bu ñuy jàppale kooku defuñu problème parce que nous on est déjà une coalition taxawu Sénégal moo tax xam nga mu jóge taxawu Dakar doon taxawu Sénégal c'est que nit ñi duñu lire bu bari feey taxawu Sénégal plateforme la coalition la donc amuñu benn problème ci loolu incha allah daañu bett ñu bari et man li ma neex mooy may xam man yéen ay baykat ngeen ni man ndaw ruuraan laa. man ndaw ruuraan laa damay liggéey te du ma coow. xam lim la parce que l'efficacité ne fait pas de bruit et ne n'aime pas le bruit donc maa ngi liggéey maa ngi ci nit ñi maa ngi wax ak nit ñi maa ngi dem ci nit ñi depuis 8 mois on est dans ça déggu leen ma fenn. léegi président booy dem ci nit ñi dana la gàllankoor ba nga demee Fouta gàllankoor nañ la mais ci biir département Linguère moom dafa mel ni amoo ci jafe-jafe. non non ñaari titre foncier yi ñoo rek lay gars yi bañ ko dugg parce que Fatick laa am gàllankoor ak Matam bu feneen Fatick dañu ñëw seen affaire yooyu ndax xam nga rek mais ñun nag li xam nga ñun li ñu wuteeg gars yi mooy suñu amee problème dañ naan lan mooy solution moo tax suñ coow du sori waa ji lii la bañ ma def man lii laa bëgg a def ci kàttanu yàlla je fais ce que j'ai à faire loolu laay doxalee du mu fa nekk di coow ko xuloo que ce soit Fatick ba ñu teyaa ba ñu xamee cause réelle lu tax ñu bëgguñu ñu dugg Fatick dugg nañ Fatick. Voilà, monsieur le président. maa tamit c'est la même chose bi ñu xamee li xew dañu conformer parce que su objectif moo la amal solo doo fi nekk di coow lu bari wax ju bari lii moo la tax jóg dem def ko. Voilà, monsieur le président, comme ni nga ko waxee sillonné nga département bi quelques dëkk ci département bi tey jii ñu ngi ci njeexitalu parrainage bi ndax sa xel dal na ci wàllu parrainage. non ñun parrainage mosuñu am problème dama la wax ni 2019 maa ngi ci café nombre ba ci la gënoon rëy contrainte yi ci la gënoon bari premier tour lañ jàll parrainage premier tour lañ jàll parrainage ci kàttanu yàlla ndimbal da ngeen di fàttali man élection laay dundalee sama njaboot depuis 2000 je suis consultant en gouvernance politique et démocratique et je travaille pour les organisations internationales africaines et sous-régionales loolu rek laay dundalee sama njaboot man du mandat même ba ma nekkee maire j'étais consultant su ma nekkee député je suis consultant loolu laay dundalee sama njaboot donc mën nañ ma faagaagal ci lu ne mais li nga xam ni man moom laa war def yàlla may na ma mën naa xarañ ak fagarul boo xam ni j'anticipe tout di nga li mu war def tey li may def tey waaj naa ko pare naa ko depuis 2 mois. donc parrainage bi ñett la ñun ñett yëpp lañ jël ñett yëpp xam nga yàlla parrainage citoyen bi ñun dañ ni ñun ñoo xeexoon pour nit ñëpp mën bokk donc def nañu ba du ñu gêner ñu bari donc liñ ci soxla woon def nañ ko pare nañ ko local bi gouvernance locale bi def nañ ko pare nañ ci lan la ñuy déposer taxaw li mu ne plateforme la bu ñuy waxtaane xam nga ñu ne ay militants lañ li nga fii suñu ànd bi amul chef de amul chef man duma chefu taxaw les gens de taxawu dañ leen yow ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm yow jiitu mais jiitu supposé wul signifié wul que nga mel ni buur bu mi lu ñuy def dañ koy waxtaane gis nga soo seetloo dialogue bi muy am on a pris 1 mois de procédure
pour ñëpp wax diaspora comme fii ñu décider parrainage bi def nañ ñett yëpp commencé nañu waxtaan ak nit ñi parce que xam nga dépôt bi le 11 lay door balaa booba daañu laaj ñii daañu wax ban tànn ban la ñuy def mais lu ci am solo ñun dañ koy waxtaanee mais dama lu gànn ragaluñu benn parrainage. xam nga fii bële 70 000 la woon bii 40 000 parrainage la 40 000 parrainage loo dee man ko loo dee wax dëgg yàlla. mais si wàllu parrainage bi ngay ndaw politique comme ni nga ko waxee sa ndaw ci nga toll nii day politique ngeen seq ko gouvernement boo xam ne it kenn du la ko waxal seen i ay galgal te lan moo gën a rassurant pour taxawu pour war ko mën a jébbal si parrainage bi moo xam des élus wala parrainage. kooku waa taxawooy décider. non c'est ça xam-xamu politique moom yow lañ soxla. boo doon joxe yow sa position si biir taxawu. non man awma droit joxe sama position parce que bon je fausse le débat. xam nga nag militant la ji lu man dama gëm nawle. qui a droit à la parole. waaw mais dama koy waxe fa ma koy waxe pas fii parce que door nañu waxtaan bi waxaguñu man ma wax ban kay looy wax ak nit ñi doy xam nga ñun ay militant lañu c'est-à-dire li ma daawul nangu du ma ko teg kenn yow suñu àndee sama baat ëppul sa bos j'ai une voix dans taxaw je n'en ai pas deux. ñëppay wax suñu d'accord gars yi daañ ni lii moo ñu gënal wala bii moo daal suñu xel la ñuy décider la ñuy def kooku moom bu ci am benn mais bu ci nekk nag liggéey nañ ko ba mu rafet ba jeex. gis nañ Fouta am nga jafe-jafe ak autorité yi fii ci département bi mbaa amoo ay jafe-jafe ak autorité yi. amaguñu xam nga ne gars yi moom seen affaire dafa doy waar amaguñu daal doon ko démb lañ fi dugg wax dëgg yàlla ñu ngi jàll ñu ngi dem mais xam nga ñun ñoom duñ leen sonnal. parce que zone urbaine yi la ñuy xëccoo te ñun talaguñ ko zone urbaine pour animation la xam nga lu ñu soxal dem ci nit ñi wax ak nit ñi am soxla te kenn du leen wax ak ñoom mooy ñi ci biir dëkk yi donc pour l'instant la ñuy def ñun jeune wu leen seetlu woon ne ba ñuy dugg Fatick commune lañ ñu tere dugg ba ñuy dem Matam commune lañ ñu tere dugg après nag préfet bi génnee kii pour tere ñu département bi yëpp mais zone urbaine yi la ñuy bañ parce que xam ñoom dañ defe ni fépp titre foncier la ak ay net de ko ba non gis nga nit ñi ku leen teg dof yaay dof nit ñi dara feesatul seen bët gis nga même xaalis bi ñuy jox nit ñi ñu naan dañ leen corrompuruñ leen dañu xam ne xaalis bi ñu leen di jox gars yi du seen ñàkk du lu ñu moom dañ koy lekk ba pare ku dugg ci urne yi def li la neex kenn dafa du fi kon président ñu dal si li nga xam ne yaa ngi koy wax léegi si tournée bi ngeen am au niveau de Linguère ngeen def tournée bu am solo fii si Linguère yaa ngi koy souligné léegi si sa wax que ne Linguère zone sylvopastorale boo ñëwee fekk fi bay bi boo ñëwee fekk fi sàmm gi ñu am lu mel ne ranch de Doli ranch ci Monétika ñu am lu mel ne arabe bu daara baykat yi éleveurs yi gisuñu seen bopp si li nga xam ne mooy ranch bi ak lépp ak investissement bi ci def yëpp tey ban levier la taxawu am ba ëllëg bu ñu toogee si nguur gi indi ko le département de Linguère. damay wax ni man dama am chance bi ma ëppalee gars yi mooy dama fekke socialiste yi lañ doon def di seet libéraux yi la ñuy def donc ça fait 24 ans que je suis dans l'opposition 24 ans li nit ñi di fàtte mooy man pouvoir bi amuma ci dara fonction yi ma occupé sax maa ko xeex comme opposant opposition laa nekk maire de Dakar opposition lañ ma falaat maire de Dakar opposition laa nekk député opposition lañ ma falaat député man musuma ñii depuis 2000 ba léegi maa ngi fi ma ne donc loolu chance la xam nga luy chance bokkoon naa ñi tey dogal avant 2000 maa ngi bokk ci ñiy xool après 2000 donc je suis la synthèse de tout ce qui a été fait depuis ces derniers 23 ans ma xam ci li ci baax parce que doo wax nit ki ni li mu def lépp baaxul kooku xel sax du ko nangu ma xam ci li ci baax xam li ci manqué xam man lañ la taxoon ñu dàq ñu mën nañ ñu reproché fii c'est-à-dire suñu gisin dañuy dellu sur la Senghor wax gis nga Sénégal réew mu yomba defar la xam lu daal dafa rëyul mais surtout ci composition au plan géologique hydrologique géoclimatique pédologique et tout dafa am ay régions naturelles yu ci ba Senghor di def 6 régions yi gars yi xamuñu woon lu tax tasu ko noonu da ko defaroon noonu parce que c'est des ensembles cohérents
soo jëlaan la Casamance nga jóge basse Casamance ba haute Casamance nga xool ko mbay ceeb ndox di yéeg ba ci tàmm gi nga dem Kolda nga lengal nga jël Sénégal oriental mooy région bi gënoon riche moo ak moom ak Casamance parce que sous-sol bi am na lu ne muy Casamance muy Sénégal oriental seen sous-sol am nga or am ngay marne am nga sax man am nga fer am nga lu ne loo xam ni réew mi mën a ko jëriñoo nga jël région du fleuve bii mu amit muy zone naturelle am pétrole am ndox am suuf nga jël tous les zones centre nag nga jël Ferlo Guinée parce que doo wax mukk Jolof da nga naan Ferlo parce que Fuuta la ak Jolof soo ko jëlee c'est une zone spécifique parce que foofu laa bëggoon daal bon mën nga dem aussi Sine Saloum bassin arachidier c'est-à-dire que zone naturelle bu nekk dafa am vocation économique boo xam ni mooy wéeru ci réalité sociale et sociologique c'est pourquoi ces 6 régions naturelles seront pour nous les 6 pôles de développement ku nekk am vocation ku nekk am loo nar indi comme contribution ci développement réew mi Casamance fleuve ak Sénégal oriental il faut être les greniers du Sénégal c'est leen rek li ma leen les greniers du Sénégal ci bay loo xam ni mooy dundal askan wi lépp a fay ñor ceeb dugub suuna saaño mboq lépp tout mais surtout ñu am sous-sol bu riche nga jël le centre-ouest mooy Sine Saloum mais Sine Saloum da ngay jóge Sine ba Bawol de c'est le bassin arachidier les sols sont moins riches mais les sols sont propices à des cultures de rente gerte yi nga xam ni mbay mi jëriñ nit ñi ñu mën ci dunde nga jël ce qu'on appelle la zone du Ferlo seen doole yéen seen doole 1 mooy càmm seen doole 2 mooy mbay mi ak càmm gi boole koog nga régler problème mu ndox mi danga doon parce que dama leen wax damay wax ak ñi ma parce que damay waxtaan ak nit ñi ñoom ñu naan non man leen non il faut que le Ferlo changer évoluer tuuti mu bañ am doon baykat am bañ doon sàmmkat il faut que baykat beeg sàmmkat bi doon baykat ak sàmm c'est-à-dire cette intégration de ñaari activités yi mooy yokk doole activité bi mooy yokk mën-mën bi mooy yokk xaalis bi dama leen ni càmm bii bay dana bay lu mu dunde mais surtout dana bay lu mu dundalee kii bi bétail bi mais surtout ñun li ñu bëgg mooy la Senghor bëggoon def ji nga bi ñuy defar ranché xam nga lan la woon dañ doon dugal élevage intensif dañ doon dugal l'exploitation des ressources animales kii bi Jolof gii Ferlo bi waratuñu jël dama ko wax benn pas dafay ree ma ne ko nga jël sa nag rek yar ko ba mu màgg nga dugal ci camion jaayi Dakar man ko ban njëriñ la amal jaay nga yar nga nag bi ñaari at ñetti at jël ko jaay am 500 000 pare non ma ne ko loolu du économie ñun la Senghor yéene woon ñun moom lañ bëgg mottali mooy la càmm gi d'abord sàmm bi yëpp da ngay bay di nga bay loo dinde di nga bay loo dundale sa mal mais surtout il faut que ñu pousser leen meew mi ñuy tuur nawet di ko gas suul loolu war jëkk a dakk xam nga loolu war jëkk a dakk meew moom dans tous les pays développés seetal rek Europe ak Amérique mais dañ koy transformer yéen xam ngeen ko fii à part def ko diw ñor defuñu ci leen. mais loolu il faut nga am des outils de conservation. absolument loolu laa bëggoon nga egsi ci. mais kooku c'est le rôle de les créer les conditions pour que mu am d'abord zone agricole sylvo-pastorale et agricole intégrée pour que xuloo baykat ak sàmmkat dakk xuloo sàmmkat xeexu sàmmkat ak baykat dakk il faut que ku nekk di defal sa bopp li ñaar ñi di def benn ñaar donc ça signifie que da ngay indi ndox parce que soo indiwul ndox du def doo dem fenn ñaar da nga leen di créer des espaces dédiés pas en exclusion mais en inclusion xam lim la c'est-à-dire
càmm gi non da nga leen di boole ñaar ñett suufu Jolof dafa doon suufu Ferlo bi dafa doon sol pauvre il faut refaire le phosphatage des sols yi ma lay wax lépp du baykat bee koy def état bi moo koy def phosphatage des sols ñeent nga fexe ba waaj kii baykat bi wala sàmmkat bi dootul jël nag sur pied dugal ci camion yóbbu forêt Dakar donnons-leur les instruments yi tax ñu mën a rey fii seen nag benn ñu mën ko fees soo ko feesee der bi day am njëriñ yàpp bi day am njëriñ nga di ko def c'est-à-dire da nga dugal une industrialisation xam nga il faut que la chaîne soit complète on n'invente rien c'est ce qui se passe dans tous les pays du monde da ngay rey sa nag defar ko di dugal puisque am nga yaa ko fàttali léegi conservation donc nag bi soxlaatoo léegi jaay ko tey jaay sa yàpp léegi non da nga koy rey defar ko ba mu jekk daggat ko ba mu jekk def ko paquetage rudimentaire rek loo bëgg di jaayi Dakar yàpp dañu war bàyyi di jaay xar ak nag yu sur pied Dakar et les zones xam ni na de telle sorte que tu crées un ensemble économique xam nga na tu dootoo leen transformer en commerçant nu ko tuddee jaaykat yooyu. te fanke non yooyu war deñ tenk fanke moo war deñ sàmmkat bi nagam ba muy juddu ba muy doon yàpp mooy maîtriser filière bi loolu moo doon rêve socialiste et c'est ce rêve là laa bëgg a eggali ci kàttanu yàlla ñu am ndox am suuf su baax di bay li ñuy dunde di bay lu dundal kii animaux yi mais di ko jëriñoo transformation handicap bu Sénégal mooy dañu dugalagul industrialisation à la base soxla woo de grosses industries soxla woo ko defar beurre defar fromage defar lii ak soow mi soxla woo xam-xam bu bari nañuy defare diw ñor ku leen bàyyi daañu defar beurre daañu defar diw daañu defar lépp ci meew mi mën nañ ko xam nañ ko c'est une culture chez eux c'est la civilisation du lait na ko tubaab bi mane asiatique bi man ko mais ñun suñu nit mën nañ ko mais joxuñu leen lu tax ñu def ko mais surtout xelaluñ leen lu tax ñu di ko def ñun loolu mooy changement bi gën a rëy c'est-à-dire que les zones économiques yi am les 6 zones économiques du Sénégal da ngay spécialiser ku ne soo ko defee wax na ko moyen de conservation nga régler parce que même ci kaw même ñiy bayit il faudra conserver les tomates tous les produits périssables da nga koy lii soo ko conserver da nga leen di dugal plus-value xam nga daal su kii bay tomate wala kii rey yàppam su marché bi daanoo mu wër que ni su naree jaay kilo 2 francs du dem mën na denceex yàppam tuuti njëg yéegaat mu jaay kilo 10 francs yooyu c'est-à-dire il faut que sur le plan économique ñu changer mentalité suñu nit ñi et ñun loolu la ñu gëm mu bokk nag donc 2 préalables ñett benn bi il faut que ndox mi ñëw ñaar il faut que suuf si baax ñett il faut que mu am des structures de conservation même kii napp kii sàmm kii bay lépp ils ont tous besoin de chambres de conseil en tout cas des structures d'une infrastructure ñeent mooy nga def nag moyen de communication boobu mooy la ñuy dekkal li nga xam ne moom la ñu gëm mooy delloo ci chemin de fer aujourd'hui xanaa bala ngay dugg si communication moyen de communication boobu yaa ngi koy wax léegi élevage bi ñu dem si élevage intensif te loolu it yaakaar naa ne il faut que ñu renouveler le cheptel te pour 3 millions pour jënd bétail moo tax man la état la xam nga baykat bi tudduguma sàmmkat bi parce que li ma tuddee préalable sàmmkat bi mënu ko baykat bi mënu ko indi ndox baykat bi sàmm bi mënu ko baykat bi mënu ko defar structure de conservation baykat bi mënu ko mën nga ko def nag ñaari gestion soo ko defee une infrastructure publique amul njëriñ par contre soo ko defee une infrastructure semi privée c'est-à-dire borom xaalis ñëw état bi ñëw ki sàmm la baykat bi ñëw
la structure de conservation dana rentable soo ko defee un investissement public xam nga suñu gaañ dañ koy taxañ léegi mu dem yoon. président wax nga si wàllu économique. Sur le plan judiciaire je pense que vous êtes bien placé. pour wax si est-ce que mën nañu xam en fait les grandes lignes li nga xam ne moo jëm si programme ndax bu ma waxee vous êtes bien placé si biir nga benn injustice ñu bëri noonu déplorer vraiment une vraiment à deux vitesses. waaw foofu dana dellu si parce que man dama doon rek économie la ñuy wax tey. mais loolu c'est la première infrastructure dama ni ñaari infrastructure pour tooñ libéraux yi dem ni leen la première infrastructure c'est l'institution les institutions de l'entreprise les réformes institutionnelles ñun dañu bokk assise signé assise yi def des propositions yoo xam ni dana tax ba Sénégal kenn dootu fi tëj nit ndax idéem kenn dootu fi tere meeting parce que amul dafa des considérations politiques c'est-à-dire que on va construire un État respectueux un État respectable et un État respectueux parce que danañ def règle yoo xam ni moom ci boppam moo koy jëkk a topp par force yelleefu doomu aadama constitution justice parce que assises yi duñ ko fi delloo si ñun suñ ñëwee dañu bokk dañu signer dañu financer dañu participer donc yooyu amul fa mooy première infrastructure man moom laa jiital kooku moom muñal ñun au pouvoir kenn dootu fi tëdd kas parce que rek wax naa maa ngi yow d'accord donc yooyu dañ ko régler deuxième infrastructure mooy nit les ressources humaines jàng le savoir-faire et le savoir-être xam nga donc un État respectueux un État respectable et un État respecté. Deux, au niveau des ressources humaines mettre l'accent sur le savoir-faire et le savoir-être le savoir-faire parce que mooy li ñu gën a manqué mënoo ni da ngay am pétrole da ngay am gaz mënoo ni da ngay defar infrastructure te say nit jàngaloo leen ñu mën defal seen bopp ce qu'il faut éviter et c'est pourquoi man ma ñëw ci nit ñi di wax ak ñoom ci suuf mooy que li nga nar liggéey lépp doomu Sénégal doon ay ouvrier ki manœuvre xam la c'est ce qu'il faut éviter qu'on fasse appel à des Chinois des Français ku ngeen bëgg yéen a xam pour ñu liggéeyal ñu mais bon nag c'est pas la peine plus-value bi ngay créer pourquoi en matière de décentralisation et de déconcentration mu bëgg lépp dem ci suuf c'est parce que dama gëm ni tabax école fële ca Gagnic wala ca Ñiiñ tabax école Mbaye Kadiaw soxla woo jëli maçon bu jógee Fatick wala bu jógee Linguère soxla woo menuisier bu jógee Fatick wala Linguère ca dëkk bañ koy defee dans chaque commune faut faire en sorte que d'internaliser tout l'investissement nga xam ni soo fa dugalee 1 milliard bu ne suuf si suñu amul ciment donc li ñuy woy jëndi parce que ñëpp amuñu ciment ak fer suñ ko soxlaa mais la ca des lépp mën nañu defar seen infrastructure bu conforme à leur architecture et à leur tradition ñoo ko gën a xam ñoo ko gën a mën donc dama bëgg ma dellu si ci li may am première infrastructure institutionnelle deuxième infrastructure humaine donc institutionnelle un État respectueux un État respectable un État respecté deuxième infrastructure mettre l'accent sur le savoir-faire et le savoir-être même tali bi ngay defar su waajee amul conscience nan la koy utiliser sa tali du def ñaari weer. président ñu dellu ci wàllu économie ak fii ci biir Jolof mbay mi doon na day ñàkkoonte jafe-jafe ndox ñuy waxi vallée fossile yi mel ni yéen dañ koy delloo si dama la bëgg wax ni man triptyque ndox mi suuf si ñett yi soo ko réglé Sénégal réglé nga développement loolu laa gëm ndox munoo doon un pays sahélien Sénégal présente cette contradiction que cette aberration tu es un pays sahélien amoo ndox mu doy te di tuur ndox mi ci géej le fleuve Sénégal pendant l'hivernage on perd des milliards de mètres cubes d'eau nga xam ne loolu réew yu bari réglé nañ ko ndox moomu di ñëw munoo fexe ba delloo ko ci biir dëkk bi c'est ça qu'il faut régler ñaareel bi suñu eaux usées yi ñëpp xam nañ ne soo jëlee Dakar gëma dëkk yàq nañu géej gi
parce que tous les émissaires tuyaux yeeg yëpp ci géej gi lay tuur yàq nga sa géej yàq say jën alors que ndox usé ndox mi ñu tuddee ndox mu salté mais nañu wax ndox mu ñu utiliser ba pare gisatoo réew muñ ko sànnee amatul weesu na. Tu fais des stations, je te dis, les eaux usées, d'abord il faut bâtir cadre de vie parce que si on règle l'assainissement ou de régler l'hygiène, régler la circulation, mais il y a des centres d'épuration, des stations d'épuration. De niveau 2, c'est scientifique, c'est prouvé. L'eau traitée dans des centres de niveau 2, les gens pourront cultiver 12 mois sur 12. Même si on y a réfléchi. On crée des conurbations. Par exemple, Dakar, Mbour, Thiès, Batiwa, ensemble. Si on a à part Dakar, il y a 5-7 millions d'habitants. 5-7 millions d'habitants. Dans tous les pays du monde, on fait des stations d'épuration. Que les gens parce que l'on a dit qu'il y a une station d'épuration. Si on fait un beau réseau, on collecte l'eau. Une conurbation donc Dakar, Mouss, Thiès, Tivaouane, une conurbation autour de Touba, Mbacké, Djolof, Bayexine, une conurbation de Saloum, Bawad, une conurbation en Casamance. Ça te fait 7 ou 8 pays parce qu'on est 18 millions d'habitants. Les stations peuvent traiter pour 10 millions d'habitants. Donc, si tu fais Djuromnia, d'autres tours, ce guide de nos 7, de relancer par exemple, regarde avec la bande Atlantique. Dakar ba Potou soo delloo si woon ndox da nga soxlaati Sénégal avant da doon exporter maraîchage yëpp xam ngeen ko bët Sénégal ñoo daan jaay dañ daan jaay bay jaay fraise léegi soble sax dañ koy manqué su tabaski bi jotee wala màggal gi ñu ni soble dana manqué te nga xam nga yooyu c'est-à-dire ni ñu delloo ginnaaw moo ñaaw jëlal Fuuta gi dama wax waa Matam mel leen mais Matam da ngeen doon bay ceeb di bay tomate et tout et Senghor avait fait en sorte que chaque production était transformée sur une place yéen a ngi fàttaliku Matam il y avait Socas il y avait SNTI voilà am suukar et cetera yeneen dëkk yi c'est la même chose c'est-à-dire cette politique d'intégration pour que l'économie soit réelle dans la zone concernée. loolu moo am solo. Ah bon kon jeex na. non des na des questions de. voilà donc une question rek. xam naa mooy sa dernière question nag ma bàyyi ngeen. gis na présentement ki nga xam ne mooy premier ministre Amadou Ba. mi ngi France il a été même reçu par son homologue. kii di Mimi Touré dafa déplorer li nga xam ne moo am ndax nee naa mooy 3 mois des élections. notamment day ragal en fait une mainmise de la France. Yow, est-ce que partage vraiment vraiment la visite du premier ministre Amadou Ba? Moi, je suis un homme d'État. Je suis un homme d'État et je connais l'État. Gis nga État lu mu dugg rek dañ ko cee dugg mais mille francs gis nga la mondialisation a fait que réew mu ne war nga mën a dem sa bopp parce que xamul lu tax réew mu nekk sa intérêt rek la amal solo. gis nga France li muy def lépp pour intérêt defu ko pour yow de soo jàppee ni yow sa réew sa waa réew sa intérêt waa réew moo la amal solo mën nga wax ak ku ne parce que loo ciy décider rek da ngay xool ndax sa réew dañ ci gis boppam loolu am solo donc mu dem face xam nga France du voté xam nga France du ñu voté loo donc moom xam na ni ku ko votel nga 3e mandat donc kenn du ko fal. Donc na dem wax ak tubaab bi c'est leur problème mais dama ni wax ak tubaab yeeg chinois yeeg américains yee yem pour ñun état de sa kër yaay borom kër la fa ne yaa koy dogal ak sa waa c'est la même chose ramené au niveau d'état état du benn nit a koy yor da ngay jiital mais dañ day jiitle day jiital boobu nag du yaay buur yaay bumbi sooy waxtaan doo juum sooy nekkentey xalaat waxuma li doo juum toujours de mais en tout cas ñëpp ay juum bon état loolu la c'est une communauté ak ni muy hésité ak bu bari parce que doo diisowul amul njëriñ te gis nga nag nit ñi koo faalewul ku ci xam la loolu nopp lu leen
Président, terminé par deux questions, surtout des questions d'actualité sur le financement des partis, sur le défensif, ainsi que l'immigration clandestine. Ouais, financement parti, en fait, je vais vous dire, nous, socialistes, le professeur El Hadj Mbodj, du question bu bees c'est une politique qui ñoo mënagul juboo ci nan lañ koy def. Après le code consensuel de 92, su ngeen ko fàttalikoo, on a continué le travail dans des commissions spécialisées. Le professeur El Hadj Mbodj, qui est professeur agrégé de droit, a travaillé pendant 2 ans sur la question du financement des partis. Parce que li ci ñëpp di ragal moom la ci ñëpp gis bëgguñu comme ni ñu bañee lu aliéné suñu état loolu la ñuy ragal ku aliéné suñu personnel politique. Dërëm bi ñenn ñi di aakimoo soo ko séddalee ku nekk gis ci sa bopp. Je crois que chaque personne n'aura tendance di jéggaani xaalis du dëgg. Donc li am solo mooy cette question devra, en tout cas moi, Khalifa Sall, président de la République, je viderai cette question parce qu'elle me tient à cœur. Et réew yu bari réglé nañ ko. Ñooñu ne sont pas plus intelligents que nous. C'est un problème de volonté politique. C'est tout. Mais loolu waratul woon débat. Suñu defoon li El Hadj Mbodj wax wala ñu gën ko adapté sax mais yaatalaat waxtaan bi defar ko mais c'est un problème indispensable. Munoo ni parti politique amoo droit am ndimbal extérieur. Les gens le font par la représentation. La représentativité détermine l'allocation des ressources, c'est-à-dire qu'on est etc. Il y a tellement de règles, de pratiques et de procédures dans beaucoup de pays. Il n'y a rien à inventer. Les bonnes pratiques ailleurs, su mënul nga wax sa waa réew ñu def solution spécifique. Donc moi je pense que c'est un problème à régler. Les assises y avaient réfléchi, nous on y avait réfléchi et c'est une question que je viderai définitivement. ñaareel bi ban immigration clandestine dama ni man dama bokk ci ñi nga xam ne d'accord ma ñuy xalab xale yi xale kenn amul droit xalab parce que ñun ñëpp ay doomi gox lañu ay nit lañ kenn bañul sa réew kenn bëggul génn sa réew ki dem ba dugg gaal di dem bitim réew su amoon pexe ci réew du fa dem benn surtout avec conditions yi ñuy dem ñaar gaal yi yóbbu nit ñi mooy gaal yi daan napp nag xam nañu waxee dëgg rek gaal yi daan napp ñoo yóbbu nit ñi moyen de transport nappakat yi dañuy jox leçon ñun politique yi comme que signé nañu de mauvais accords de pêche ba géej gi ñoom mënatuñu jot ci jën yi fa ne ñu soppali gaal yi des moyens de transport dem envahir gars yi bëgguñu ma koy tudd de mais je le dis dem envahir les pays européens et les États-Unis maintenant pour que ñu jël conscience ni une coopération doit être mutuellement avantageuse. Man ak yow suñuy séq dara da nga ciy war gis sa bopp ma gis sama bopp mais su fekkee yow rek yaa gis sa bopp danaa wut solution. Et je me souviens Abdou Diouf en 90 avait dit à l'Union européenne lii ngeen di def nii dans 10-20 ans vous verrez que les gens vont venir vous envahir. Booba c'était la question de l'aide au développement xam nga yéen a ngi fàttali ko débat boobu au niveau de l'aide liée l'aide xam nga Sénégal damay gaay ni dara beesu fi. ñun yàlla may nañu xelu boo xam ne amul lu ñu xalaatul amul lu ñu waxul suñu problème kay mooy li ñu xalaat duñ ko jëfe mu gars yi dañuy jël li Sénégalais yi étudier dem def ko seen réew mais ñun bi ñuy wax ñun yàlla may nañu xel moom li ñu dal lépp xam ne jàngal suñu jàngee pare dañ leen jox ñu suturlu fii mbay mi napp gi sàmm gi informatique technique yooyu mooy solution yi ñëpp mënuñu doon fonctionnaire xam nga dañuy waxante dëgg aussi ñëpp mun ñu doon fonctionnaire mais ku nekk ak la nga tolloon ak la nga am kuñ ci jox lam nga am di nga toog fi nga dëkk parce que nag kenn bëggul jéggaan xale yi dem Amérique ba ma demee 116 cag-cag lañ fay def ak livreur xoolal jóge Sénégal fay 8 millions dem di doon cag-cag fële ñàkk pexe la pexe amul 8 millions yooyu su fekkoon créé nañ leen condition fii mais dañ koy liggéeyee fii
parce que million foo ko dugal mu am bunt mën nga ci am oto mën nga ci am juróomi moto mën nga ci am sax 20 moto 400 000 lay jar nga am 20 càq doon entrepreneur doon transporteur xam nga yooyu yëpp xalaat la mais xale yi dañoo gisatul seen bopp ci li fi am jël seen solution. waaw jërëjëf dafa mel ne rek àgg nañ si cappaandalu waxtaan bi xam naa rek di leen fàttali rek waxtaan bi ñu ngi si àndoon ak la rajo Wayne FM Jolof FM Ferlo FM Ndoumbelane FM ak Daara FM ànd see nag suñu ñaaru naataango yi muy Pape Ibra Seck ak Bamba Ndiaye ku ñu ko gënoon a Pape Ibra Ndiaye ku ñu gënoon yombal rek bokk na si kii di l'honorable député Thierno Diop le doyen Ali Koura Diop ànd seeg Ndeye Soxna Bey ak kii di Bouba Seck Cheikh Thiam sans oublier nag ki nga xam mooy le docteur Fallou Koundoul qui n'a ménagé aucun effort pour la bonne marche de cette émission li mooy li nga xam ni tey muy waxtaan bu ñu président Khalifa Ababacar Sall taxawu Sénégal doon jagleel dañuy bàyyi rek président ce mot de la fin rek nga tàggatoo ak militants yeeg sympathisants yi ak Jolof yi. sant yàlla bu baax xam nga nit ki jullit moom day sant yàlla rek parce que lépp lu mu mën lépp lu mu def rek yàlla moo ko nangu gërëm leen sant leen ci opportunité bi ngeen ma may par delà visite de terrain bi ma mën wax ak public bu gën a large et félicitations parce que yéen a ngi ci li leen war ñun ñoo war aussi bañ jóge suñu waar dañ ciy def ma wax ne gërëm waa Jolof yëpp gërëm d'abord taxawu Linguère vraiment ñoom ñëpp ñi nga fi cité ñii ñoom Alek ñoom ñi na Makhtar ak ñoom ñi na Falilo l'honorable et tout ça ak jigéen ñi ku nekk personne n'a ménagé un effort pour suñu séjour mën baax mën jeex parce que li ñu soxla ñun mooy dem ci nit ñi gis ak nit ñi wax ak nit ñi et loolu yombal nañ ñu ko et comme ni ma wax dañu taataan lu bari dañu root lu bari je peux pas tout restituer mais dama wax ni sant yàlla parce que ñun schéma de travail bi mooy suñu njiglaay 2009 ba léegi nii laay liggéeyee musuma def meeting 2009 ba léegi musuma def meeting du ma moomee mënal sam bopp ba léegi dem ci nit ñi di wax ak nit ñi rek di wax ak nit ñi gërëm waa Jolof sonn nañu su ma mënoon day dama naan Jolof tampi aussi parce que nit ñi dama ni la bi ma demee kii nu mu tudd Chile hier xale yi 3 ans ñoom ñëpp ñu may dégg ñu may kii ñoo ma doon wax courant gulo ndax nuñ ko tuddee gulo voilà gulo 3 ans lañ taxaw ni kii ba ñuy toog dajale nit ñi pendant 5 minutes courant la ñu doon ak la ci réew mu am 63 ans d'indépendance c'est des questions yoo xam ne fii nag doon un bon terreau mais surtout une belle opportunité de développement Jolof gi Jolof yi des gens fiers xam seen bopp mën seen bopp bëggal defal seen bopp ñun état parce que foofu laay jeexale suñu différence avec libéraux yi l'état day dellu si dans ses missions régaliennes pour créer les conditions pour que les fondamentaux du développement soient réglés mënoon ni nit ki bayal suuf si baaxul suuf si doyul amul ndox amul engrais amul semence sélectionnée nga ne ko di nga jox rendement ba ma demee Fouta dañuy y a des gens yoo xam ne toolu ceeb bi 4 ans ngi nii mënuñu bay 4 ans mënuñu bay te ñu ni dañuy bëgg autosuffisance alimentaire mani état day assurer rôle am état ay tukki yu bare ak milliards yu bari yi ñuy def ci yenn volets yi dañ ko dugal ci mbay mi dañ ko def ci sàmm gi dañ ko def ci napp gi parce que napp gi du rek dem nappi de pisciculture damay tooñ Aliou Koura ma ne yabooy ngi rek ngeen xam yabooy bu ñu congelé mais nit ñi soxla nañu léegi du poisson frais xale yooyu ban dëkk la sax dañ ne ma ñoom kii lañ bëgg projet pisciculture waaw moo tax xam nga defar delloo vallée fossile yi ak les centres de traitement des eaux usées là soo ko defee rek tu reconstitues le réseau hydrologique de ce pays et te looloo am solo nit fii soo defaree ndox mi defar suuf si billaahi nit ñi ma gis seen bopp
Et c'est ça notre ambition pour le Sénégal des 5 prochaines années. jërëjëf merci président Khalifa Ababacar Sall fii lañ doon yemale ak yéen nag li nga xam ne moom mooy waxtaan bi di wax rek ne am nañ donc muy bokk ci programme ak ki nga xam mooy Lobs ak Pape Ibra Ndiaye kon dañuy bàyyi rek ki nga xam ni mooy le président Khalifa Ababacar Sall mu nuyoo pour la population de Louga. Asalaamaaleykum mbokki Jolof mbokki Linguère mbokki Sénégal je suis sûr que seen rajo yi weesu na Jolof ñu ngi sant yàlla